donc loolu moo ma booleeg nebedaay ma am jabet fekk daan nañ ma may nebedaay jabet bi ñu dagg sama benn baaraam infection bi yéeg ñu ni kon nañ ma évacuer d'urgence Saint-Louis dagg tànk bi balaa muy monter parce que monter rek mën na ma rey mu tombeek un vendredi ma am chance bi ma demee Ndar docteur bu war a dagg sama tànk dem ci ñaareelam ca Louga ñu ni kon duñ may def sous perfusion xaar lundi pour ñu dagg tànk bi ma woo sama jabar d'urgence di nga da jël 7 places indil ma grainu nebedaay ak poudre nebedaay defaraaleel ma jus nebedaay indaaleel ma ko mu laq graine yi laq poudre bi laq jus yi bi mu ñëwee mu jox ma ñetti graine ma yëy le matin ñetti graine à midi ñetti graine le soir jël poudre bi may ndékki mu def ko ci mburu mi bi ma añee ba pare mu jënd ardo light mooy ardo boo xam ne suukar diabète moo ci nekk ma jël ardo bi def ci nebedaay lekk comprendre pendant 3 jours vendredi samedi dimanche lundi matin à la première heure ñu yóbbu ma urgence defal ma analyse de sang ñu constaté que ni nebedaay glycémie bi suukar bi wàcc na ñu ni kon kii bu ñu daggagum tànk bi infection bu ñu doon ragal il avait 3 grammes 50 léegi wàcc na ba mi ngi ci presque 1 diggante 0,90 ak 1 ñu ni kon nañu observer pendant 2-3 jours ñu observer pendant 2-3 jours suukar bi di gën a wàcc ñu laaj ma lan ngay jël waxuma leen lan laay jël ma leen dara perfusion yi nga ma defar xëy na moom baax ci man ba suukar si wàcc na parce que boobu bëgguma docteur yi xam ne nebedaay laay jël ma def fa 1 mois ñu libéré ma ba léegi fi may wax ak yow maa ngi nii di dund te daan am ordonnance 58 000 par mois di jël glucophage di jël insuline balaa may lekk piqûre léegi ça fait 5 ans piqûreatuma ndax nebedaay bi ça fait 5 ans lekkatuma leneen luy garabu tubaab lu dul garab yi may defar muy nebedaay bi ak grainu nebedaay ak beneen garab boo xam dinaa ci ñëw ñu tuddee ko njafaan muy une combinaison miraculeuse boobu nebedaay laay jël laaj jinjeer buy ak meew ak tuuti suukar moom laay utiliser moo faj sama diabète te du ni diabète du wér. léegi arrêt diabète bi. wér na actuellement damay lekk lu ma neex. juróom-ñaari kuddu yu ma daan wax may lekk. suñu tegee boolu ceeb maa ci mujj.